jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal li muy toog ci réew mi bariwul ndax xam-xam bu ñuy waxtaanee fépp ci àdduna Touba xam nañu ko ndax féeteem ci yoonu murit kenn dootu ko naatable soldaar la ci yoonu murit di soldaar ci wàllum ñaan yàlla Seydina Omar di soldaaru borom Touba di ko kilifa yépp gërëm ndax màndoom tey ñu fekk ko ba fi mu nekk ngir mu dolli ñu xam-xam dëggal ni dafa nekk ci yoon ndax réew mi dañ koo soxla waaye bitim réew it dafa mel ni ñooñu ko gën a soxla ndax li muy wax lépp yàlla naan waaw soldaaru borom Touba ñu jublu màggal mënuñu faaw mu génn wax ci réew mi ngir dal am laata màggal gi ak jëmm ji waral léppam di borom Touba ci noonu dinañ wax ak moom soldaaru borom Touba ci wàllum réew mi moo xam Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii dellooti na réanimation ak partem bi nga xamante ne nii mooy parti Pastef bi tas ba ñenn ñi sax jël nañ fi daw ba dem fi nga xamante ne nii mooy Mali ñu gën cee ràññee ki nga xamante ne nii mooy Ngagne Demba Touré bokkoon ci parti Pastef boobee. leneen tamit dinañ ci wax moo xam ci wàllu ba léegi politique muy ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Bara Ndiaye di naataangoom sax moom ki nga xamante ne nii mooy Seydina Omar Cheikh Bara ak ki nga xam ne mooy Hannibal Djim aussi ñoom ñaar dañoo nekk réanimation lu leen fa yóbbu xiif bañ a lekk ndax ñoom ñëpp fi mu toll nii prison bi ña fa nekk ñëpp jël nañ yoonu xiifal moom nag Cheikh Bara nee na bëggul soin bu ko kenn faj bu ko bëggul dara ci li nga xamante ne nii rek moom lañ koy defal pour wér-gi-yaramam loolu lépp buñ ci waxee dinañ waxaale tamit ci tolluwaay réew mi ba dugg sax ci biiram moom sëñ bi wax ci wàllu li nga xamante ne nii mooy seet ak ñaan yàlla ak wàllam parce que tamit ku ko xam moom xam ni baaxoo na ci wàll bi nga xamante ne nii moom la ko yàlla dénk muy seet ñaan yàlla wàllum këyit ak ubbeeku mais laataa loolu lépp dañuy tënk rek ndax xam naa ne dafa nekk ci yoon ndax moom Sénégal Europe lay def ñu bàyyi ko moom soldaaru borom Touba Seydina Omar mu nuyu mbokku internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan sëriñ bi bismillah. auzu billah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah rabbi sarix li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli barki borom Touba mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp moo xam nga nekk ci ñu nekk ci biir réew bi ak ñu nekk ci bitim réew di jiital ci nuyoo bi al xalifatul am li tarixatul muridiya di sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal suñu Tuubaa maam mu àggale ko ci sagom te mu ànd ko murid yëpp naka noonu it maa ngi ñaanal kilifa diine yëpp moo xam ci jàngu bi kilifa diine aada yi ak kilifa diine tarixe yi di ko ñaanal jullit yëpp di ñaanal réew mi ñu nekk di Sénégal jàmm sax fi xéewal am fi gu baawaan saawaan ci dara ji Sëñ Tuubaa ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziare yow ak ñi nga àndal ak sa cameraman bi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziare ak sama gaay yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziare fas yéene waxtaan nag ci xam-xam ak mboolem loo xam ne luy jëriñ doomu aadama la ñu fas ci yéene waxtaan ak yéen di ñaan dëppoo ci ak ngërëmul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ci nu yaakaar tey ak ëllëg jërëjëf. dëgg la sëñ bi comme ni nga ko waxee rek dinañ waxtaan ci xam-xam bu baax a baax ndax ku la xool gis xam-xam ku la xool am yaakaar ak njott gu rafet ci ni xam-xam dina feeñ tey xam-xam dina feeñ waaye laataa ñuy dugg ci xam-xam dëggantaan dañuy fëgg bunt bi rek ndax ñun saa su ne noonu la ñuy doxalee bunt bi nag bu ñu koy fëgg dañ koy fëgg ak seet ak ñaan yàlla sëñ bi seet ak ñaan yàlla mu mel ni yàlla baaxee na la ci am nga ci ak may te loolu sénégalais yëpp seede nañ ko loo ñuy wax ci seet ak ñaan yàlla. jërëjëf bokk mi mu mel ni question bi bari na lu ma koy dégg lool waaye li may faral di tontu ñëpp rek yaakaar naa dinaa la mën a jox tontu bopp mooy mbirum li nga xam ne mooy wàllum seet ak listixaar ak yooyu noonu ak la ci jëm dafa nekk loo xam ni xëy na seet olof njaay day faral di wax naan mbir moo gis ci àdduna dafa am cëslaay nag moom mënul ñàkk ci mbir man nag damaa jàpp ni ñaan seet mooy cëslaayam mbirum ñaan yàlla ndax nit ki
bala ngaa mën a jéem ci moom dara faaw nga xam ay mbiram ba noppi door a mën a jéem ci moom dara loolu même burul sax ci wàllum seet dama lay jox misaal bu gàtt mooy ci wàllum médecin yeeg hôpitaux yeeg yu mel noonu bu nit ñëwee indi jàngoroom bala nga ko dëpp bala ngaa jéem ci moom dara wala nga koy bindal garab gu koy faj ak yu mel noonu da ngaa dëpp ci moom mboolem jumtukaay boo xam ne jàpp nga ni boo ko jëfandikoo ci moom xam lan moo ko dal nga doog a dugg ak moom ci wàllum paj gi nit nag mënoo koo ñaanal ak lu mu am jafe-jafe mënoo koo ñaanal mukk te seetaloo ko mbirum seet nag du ma ni dama cee toog wala ma xam ci lu ci nit xamut ndax ñëpp suñu borom da leen a may waaye it yàlla suñu borom daa mayee te wutale waaye yàlla dogal na ñun am nañu jot te xamante nañoo ay kilifa yi diine ak kilifa yoo xam ne maanaam seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu. mais yow sëñ bi yow attends yow da nga ni am na ñoo xamante ne nii maanaam doon yaa ci toog mais sénégalais yi ñoo ni yow yaa toog ci seet sénégalais yëpp ko waxandoo. waaw loolu moom dama koy dëggal. ndax bari na ñoo xam ne si ni yàlla dogal na xëy na jëflante na ma ak ñoom ci wàllum seet ak ñaan yàlla. ñi ngi may dégg. faatuwul ñi ngi ci réew mi. te képp koo xam ne mos naa ci jëflante yow. bu fekkente ne jaar nañ foo xam ne si nii xëy na dama laa waxoon loo xam ne demewut noonu man nga génn dénoncé ma loo ma joxoon ci xaalis mën naa la ko delloo maa ngi fii toog déwuma fee maa ngi Sénégal xam nañ ko bu baax yàlla dogal na nag mbirum seet moom dama ciy def loo xam ne si nii bis bu nu jokkoo man ak yow moo xam nga nekk fii ci réew mi wala nga nekk bitim réew bu yàlla dogalee ñu déggoo la ma soxla ci yow dëgg ak la ma war a mën a xam ci yow nga wax ma ko dinaa la wax ba wala sa bopp loo xam ne si yow foogoo ko woon insha allahu rabbi bu soobee yàlla suñu borom mi nga xam ne si ni maanaam mooy maye bu ma la laajee la ma lay laaj nga wax ma la nga may wax 2 heures de temps laa la may 2 heures de temps 2 heures de temps du ma ni 30 minutes du ma ni 40 minutes du ma ni 1 heure de temps 2 heures de temps ñaari waxtu nga woowaat ma wax la sa bopp loo xam ne si xamoo ko woon seet nag ñaar la muy loo xam ne da nga koo dund ba weesu ko ak loo xam ne da nga koy dund jamono ji nga nekk yow ak li nga xam da nga ko war a dund ak seekut bu ko defee nag bu yàlla dogalee ñu déggante ma ak yow ci kattanu yàlla dinaa la wax ba waxale sa bopp loo xam ne si yow foogoo ko woon insha allahu rabbi taxalal karim léegi ñi nga xam ne dañuy def li si xaar nag ñoom it waaw li si xaar moom lu am la te it lu wér la waaw moom li si xaar lu am la te it lu wér la waaye gis nga doomu aadama ju nekk dafa am tabixa am ci am biddiwu waaye gis nga fi ne ñu baree bari boog sama mbokk sëriñ ci laay waxal fi ne nit saa bu la woowee téléphone boo xamee turam rek moom xam turu ndeyam ji ko jur ak turu maamam bu jigéen loo bëgg xam ci moom mën koo xam ci moom loo bëgg xam ci moom mën koo xam ci moom lépp loo bëgg xam ci moom mën koo xam ci moom waaw maanaam boo xasee xam turam moom xam turu ndeyam ji ko jur xam turu maamam bu jigéen suñu borom dimbali nañu ñun ci kattanam lépp lu ñu bëgg xam ci yow danañ ko xam ci yow insha allahu rabbi taala al karim waaw sëñ bi leneen bëgg nañ koo xam dafa nduróog loo xamante ni tamit seet la muy lii may gis nii mu mel ni loxo waaw lii mbir la moo xam ne moo nekk nii ci li muy dox naa ko wane nii rek damay bañ ñëw sàcc ko waaye it da ngay bañ ku la pirate waaye it ku ko pirate it yaakaar naa doo ko mën a jaay ñoon ndax daa am ay mbir yu muy àndal yoo xam ne tëbun tëb am ko dañ cee sonn lool def ci alal ju dul jeex ngir door ko mën a am góor gi ma ko jox ab saalum la mi ngi dëkk bu ñu naan Daaru Salaam Bambuk ba ma fa demee di ko jëli dane ma mën naa la ko defal waaye mënuma laa jox day bi ma ne ko nag dama koo soxla ndax xam naa ne yow léegi nga jógee fi mais est-ce que du code booy côté waat tamit rek bu bañ ñu pirate la la ma ko wax gën a yéeme dama ne ko léegi nga jógee fi léegi mu bàyyi ko fi ma wax ba sonn fanaan te dëkk ba ñetti fan mu door ma jox secret bi teguñ ci 15 jours yaakaar naa suñu borom jël ko suñu borom jël ko loolu loo gisoon la wala dama koy jël nag jublu ma ci woon sama wàllum bopp ndax lu suñu borom dogal sama jëmm ji rek neex na ma noonu la ma yàlla bindee waaye it dama koo jël ngir dimbali ci jàmm ñi dimbali ci jullit yàlla yi nga xamante si ni ñi ngi liggéey te dara mënut a tege seen loxo boo seetloo lii ni mu bindoo nii ab loxo la bindoo doomu aadama nag addunaam sépp lii la loxo la gis nga rëdd yi ngay gis nii ni ko suñu borom def maanaam bind sama loxo bii ak yow sa bos ni mel daa wuute lool bokkut doomu aadama nag yoonam lépp nii la ñi nga xamante si ne yàlla dogal na xëy na surtout ñi nekk bitim réew di liggéey doon ay sénégalais
nga xam ni alal ju bare da lañuy dikkal te duñ xam luñ maanaam alal ji day ñëw ba dem ba jaar seen loxo ba dem te duñ xam lenn loo xam ne si ni maanaam luñ ci def la lu leen mën a jariñ moo xam foofee ci réew ma ak fii ci bitim fii ci Sénégal maanaam masalan tey ci koo xam ne da nga toogoon ci millions yu dul jeex wala milliards yu dul jeex nga jëjëk xëy lépp dem xamoo lu ko yóbbu tabaxoo ci kër defoo ci lenn defaloo ci say waajur lenn lu war a maa tax ñu ne kii lii jaaroon na ci loxoom buñ déggantee ci kattanu yàlla yónni bi Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne si maanaam lu jaarate sa loxo la mu wàllum wërsëg wàllum xaalis wàllum koom dina toog sa loxo insha allah. loolu moom lañu naan yàqule loolu lañu fa yàqule gis ni ñu bari ñu ngi yàqule ci réew mi. waaw loolu la rek ndax nit nag moom yàqule nag mu daa bari lu koy def ndax doomu aadama rab mën na koy yàqal saytaane mën na koy yàqal cat mën na koy yàqal yooyu yëpp da ciy am waaye nag leen lu ci nekk rek buñ déggantee mag yow ba jëflante ci kàttanu yàlla am na ci loo xam ne si maanaam bu ma ko xamee ci yow rek dinaa ko mën saafara ki ne ci biir réew mi ki ne bitim réew a jëm ci man comme ci mën a doon ci ñoom rek bu yàlla dogalee nga foto sa loxo man li ma ci soxla rek lu may seet lu may gis ci loxo bi lay doon ci rëdd yi foofu laay jaaree nag insha allah rabbi ci kàttanu yàlla liggéeyal la ci li ma la ciy liggéeyal bu ko defee ci kàttanu yàlla ak yonent bi ak mbaaxu Sëñ Tuubaa dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba lu mën a toogati ci yow lu mën a ñëwati ci yow dina toog te diñ ci def loo xam ne si mën a dina la jëriñ sa bopp jëriñ seen mbokk insha allah rabbi waaye sëñ bi leneen am na mooy que ni dañuy gis ni sénégalais yi ñu bari dañoo jàpp ni yow toogoo ci réew mi liggéeyuloo waa réew mi waaye waa Europe rek ngay liggéeyal te loolu looñ ci wax. waaw foofu nag fa laa waroon a ubbee maa ngi tudd bu baax di nuyu waa bitim réew ndax it wax dëgg yàlla am na ñu ma fay jot jëflanteel maa ngi xalaat sax ci ginnaaw màggal gi insha allah rabbi maa ngi leen wax ni leen maa ngi ñëw ci kàttanu yàlla waaye nag man moom nekkuma fi pour benn personne dama fay nekk it ngir jullit yàlla yëpp pour ñëpp sénégalais lam daa bekk keneen ak keneen man ñëpp la fi nekkal képp koo xam ne daal maanaam jàpp naa ne sa mbir alxuraanul karim mën na ci dara moo xam ci wàllum ñaan yàlla wala ci lu mënti doon bu fekkente ne pare nga mën nga ñëw ñu jëflante man ak yow waaye daal maa ngi leen rassuré ci leen jomb naa man jëflante nit ci wàllum ñaan yàlla di lekk benn dërëmam boo xam ne si dama koy wax loo xam ne du ko def du ma ko def man wala may jaar ak moom foo xam ne si ni ginnaaw bi day wëlbatiku am ci man wala boog muy am ci man aw naqar ba man loolu jomb naa ko sama diggante sama borom maa ngi sant yàlla bu baax fii nga ma fekk yàlla dogal na xëy na def naa fi juróomi weer yàgg naa fi lool. lan moo waral nga ñëw fi def fi juróomi weer wàccaay màggal gi la wala. waaw wàccaay màggal gi nag ci la bokk ndax ñun moom ay murit lañ te bu ñu màggalee màggalu Tuubaa ba ci suba sa rek lañ commencé waaj màggal gi waaye nag dañ fay amoon ay liggéey yu ñu sumboon am ay kilifa yoo xam ne si dañoo seqoon ak ñoom wàllum ñaan yàlla ak ay lu mel ni wàllum xalwatu te yooyu mënoo ko def ci benn fan mënoo ko def ci ñaari fan te ñun képp koo xam ne si yàlla dogal na seq nañ wàllum ñaan wala ñu jëflante yow ci wàllum ñaan dañu bëgg jël suñu temps ci yow ndax it nag wax dëgg yàlla nag jullit yàlla yi dong lañ fi nekkal comme li ma la wax léegi amuñu genn jot soxlawuñu lenn it nag soxlawuñu fenn liñ bëgg daal mooy képp koo xam ne yàlla dogal na woo nga nu am itte ci ñun danañ def suñu kéemtalaay kàttan ba sa yitte ju saafaraw loolu fu ñu mën a nekk muy fii ci réew mi ak bitim réew loolu mënu fa bàyyi waaye daal maa ngi xalaat daal insha allah rabbi daal bu màggal gi jàllee ci kàttanu yàlla ndax fi nag moom màggal gi rek amul leneen léegi nag yàlla dogal na bu màggal gi jàllee nag maa ngi wax waa Dubaay ñi leen insha allah rabbi maa ngi ñëw waxtu wi daaw tembe sax fa la ma fekk waaye nag insha allah xam naa ni ren moom dañ ma ko jéggal ba màggal gi jàll rek insha allah bu ko defee ma doog a mën a dem foofu bu ko defee nag buñ jógee ci yii nii ñu mën a xoolaat yeneen réew insha allah incha allah leneen wax nga say biir wax wàllum xalwatu waaye man du ma dugg foofu noonu damay dugg fi nga xamante ne ni tamit sa mën-mën la te ku la ci fekk it dala cee fekk rek waaye yow amoo ci morom muy wàllum néew kàttan sëñ bi néew kàttan loo ñu ciy indil waaw jërëjëf néew kàttan nag moom yaakaar naa li ma la ciy waxaat mën naa xaw a niroog li ma la waxoon ci wàllum seet sëñ bi man Sénégal daanaka boo xoolee fii ci réew mi saa su ma fi nekkee li may ne sama kër du bari ci àll bi lay dugg néew kàttan nag mbir la moo xam ni suñu borom dimbali na ma ci dama koy fajee ci nu ne dama koy faj ci ak reen dama koy faj ci sunguf dama koy faj ci alxuraanul karim waaye nag jamono jii may waxee yow nii daal bi nga xam ne seetlu naa nit ñi nga xam ne maanaam mos naa ci jëflante maa ngi ci jëflante ak ñoom ci lañ ma gën a sonale te ñi ngi ci gis seen bopp bu baax mooy xorom si mooy lii nga gis nii
lii alxuraan du wér la ju sell doo ko sangoo doo ko raayoo doo ko diwoo da nga koy naan ñetti fan nga koy naan. mais naan ko du ëpp. du ëpp ndax alxuraan la. sa alxuraan daraam nekkut dansé. léppam ay ngëneel la ak i njëriñ. moom mii bu yàlla dogalee ñu bindal la li ñu lay bindal ba noppi defal la liggéey la li ñu lay liggéeyal ba noppi bis boo ko dugalee ci biteel bi bu fekkente ne yow ku nekk Sénégal nga mën nga ko defal sa bopp wala mën nañ la koo defaral ñun yow nga jël si ko tey bu fekkee ku nekk bitim réew la nag dañ lay liggéeyal liggéey ba noppi envoyé la ko moo xam CP la ñu ko yónnee wala nga gis sa mbokk muy ñëw ñu jox la ko muy ndaaleel la ko bu ko defee boobaa nag yow di nga ko mën a defaral sa bopp li muy àndal méttul xorom dong lay àndal moom mii boo ci xasee def ndox mi ba noppi ba jël mbind mi ba dugal ko ci xorom ngay jël ñetti kuddi xorom wala moo xam nga xorom ko ba sa gimiñ ñemee ko rek nii lay mel nga naan ko ba mu toll fii wëlbati ko naan ko ba mu tollaat fii àggale ko ñetti yoon. tey ban àpp ngay may ñi koy naan. ginnaaw boo ko naanee ba noppi nag dama lay wax li nga xamante si ne maanaam conséquence maanaam njëriñ li muy def ci yow bu fekkee dafa fekk doomu aadama boo xamante si ni maanaam aaroam dafa dellu ba tuuti yàlla dogal na bis boo ko jëfandikoo da ngay gis ni ci saase rek bu ñetti fan yi matee day gis sa awra day commencé maanaam di dundaat waaw nga yëg ni yaa ngi sentir que ni lii nga naan nii moo waral lii bi ci toppee bu fekkee sa awra dund na ba noppi it waaye bu jugee da du dëgër ndax am na ci awra yoo xam day jug waaye du dëgër xam nga lu dëgërut moom daanaka du mën dara moom mii day dëgëral awra bi da koy dëgëral këkk day mel ni yow daanaka ba ngay doog a judd ni sa awra meloon bis bu jugee ba noppi nag ba ngay seq ak sa soxna yàlla dogal na maanaam moom da ci taxawaay boo xam ne si nii da ngay maanaam mënuma la ko misaal daal da ngay maanaam secret la boo xam ne si nii man dama ci wóolu sama bopp ak it maa ngi ci jëflanteel ak kilifa yoo xam ne si ñu ngi may dégg te wallaahi laxasim barke Cheikh Ahmadou Bamba su ma ci fenee yàlla mu jóg fi ma toog mbir la moo xam ne lu wér la te du ay caaxaan. léegi moom garab moom bii nii nga gis nii léegi maanaam mën nañoo jàpp ni mag dina ko jël ndaw dina ko jël. déggoo li ma la wax gone gi nga xam nga mbirum néew kàttan yi ci laxasu sax day bari ndax man léeg-léeg nit woo ma di ma ñaanloo ci ni di ma wutloo ni man li ma ciy joxe du ma la naan la ay dama lay jox sunguf ak yooyu noonu ngay naan muy am ay effet secondaire yu mel noonu li may njëkki ci sa mbir mooy dama lay xoolal bu noppi ndax léeg-léeg fi ne nit dana man ba yàgg mënatut wala mu tëlee te du xam lan moo ko def fekk ay def la wala ay rab wala ay saytaane wala dara yu mel noonu rek moo koy waral léegi boobaa nag dama lay xool wan yoon lay war a mën a jaar ak yow su fekkente ni lu ñu def la dama koy dindi automatiquement waaye su ma leeree ni lii nag moom dalaa dab te ay caaxaan moo la ci dugal ndax lu ëpp ci nit ñi buñu faree di am feebaru néew kàttan rek leen moo koy waral mooy doomu aadama bi nga xam ne maanaam day fooye boppam. mais cat ak rab aussi du ko waral nga yaakaar néew kàttan da koy waral daanaka boo xoolee ñi ëpp ci population bi sax li waral ñuy néew kàttan daanaka cat ak rab ci la bokk waaye nag à 90% it am na ci ñoo xam dañuy fooy seen bopp te fooy sa bopp googu bokk na ci li nga xam ne si ma day waral sa awra day dellu boo seq soxla day faral maanaam da ngay gaaw a àgg ndax xam nga li ma la wax bu baax da ngay gaaw a àgg ba noppi li ngay yëg jigéen du bari fi ne sa bopp fi ne boo koy fowee doo faral di yëg jigéen lu bari bari maanaam da ngay sax soxla ak wéet yow da ngay bëgg di des fois yow kese yaay bëgg di wéet di toog yow kese ngir nga ma def li nga bëgg a def loolu lépp nag rab da koy waral waaye loolu suñu borom dimbali nañ ci am nañ ci loo xam ne si ne buñu jëflantee buñu déggantee ci la ci dimbali bu baax a baax suñu borom daal lay kattanal ba nga mën la nga mën a doon incha allah waaye lii daal moom bëgg naa képp koo xam ne yaa ngi may dégg te mosagoo ko nga fas ko yéene mos secret la boo xam ne bu wér la te ci alxuraan la nekk mooy xorom si bis boo ko ñamee ci kattanu yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa dootoo maanaam mbirum tële moom da nga koy bàyyi waaw moom dootoo ci jàmbat dara incha allah. sëñ bi ma déggaat ci sénégalais yi ñu bari ñu koy wax mooy wàllum ubbiku ñu ni yow da nga cee gaaw te da nga koo mën te ku ni ubbiku tamit ca wet ga di nga ni kayit mu mel ni ñaar yooyu daal loolu sénégalais yi ràng la ni la mën-mën gi yëpp yow la te lan nga ñuy wax ci côté ubbiku ak li nga xam te ni mooy kayit. waaw nga baal ma bu ko defee ñu doog a ñëw ci ubbiku gi sànq li nga ma doon laaj ci wàllum néew kàttan gi li ma ci bëgg a leeral tuuti rek mooy am na ci ñoo xamante si ni léeg-léegi ci jigéen ñi seqal lay doon am na ci jigéen ñoo xamante si ni man dañoo am li ñu naan gaaf fi ne léeg-léegi nga gis koo xam ne dafa takk soxna tiim ko mënul ci dara day yaakaar ne dañ koo takk xala wala moom mënut maanaam daa dem ba daa tëllee mënutul boppam te fekk loolu maanaam loolu amu ci
maanaam jëmmi jigéen gi moo am jafe-jafe fene ma néew kàttan ni ma koy traité du ma yem ci jox la dara nga naan ko mbaa nga sang mbaa nga jëfandikoo ko rek dama koy seet bu ko defee ma mën a xam ndax ci ku jigéen ki la wala ci ku góor ki la ndax daanaka boo xoolee fii Sénégal ak bitim réew sax laay wax à 90% ñi lay woo ñëpp di la ñaanloo ci wàllum tële lañ lay ñaanloo te ba noppi boo xoolee seeni at daanaka du romb à l'âge de 20 ans 25 ans tey it wax dëgg yàlla boo bëggee dëgg jamono léegi la yàqu rek waaye da nga daan gis mag moo xam day dem ba day am 60 ans 65 ans di am doom di ngénte di def lépp waaye nag jamono ji moo yàqu goo xam ni daanaka boo xool fi ne daanaka ndaw ñi rek ñoo lay woo ji la ñaanloo ci yu mel noonu waaw waaye daal li wérte woo daal mooy mbirum néew kattan moom képp koo xam ne yàlla dogal na jëflante nañ ci man ak yow déggante nañ ci suñu borom dina la taqaleeg moom incha allah incha allah sëñ bi dañuy rebondiraat rek ñëwaat ci fi nga xamante nii foofu lañ tolloon muy wàllum ubbeeku këyit wax ji yaakaar naa bari na ubbeeku këyit loo mën la waaw bi ma njëkk rek mooy wàllum këyit moom yaakaar naa li ma ci def waxee ma ko sax bakkan moom këyit waaw ndax ni ma ciy liggéeyee mooy du ma yem dong ci laaj law tur déedéet du ma yem dong ci laaj law tur yow mi nga xam ne si maanaam yaay doomu aadama mi nga xam yaay lijjanti këyit moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii Sénégal di liggéey bëgg ndombal tànk wala nga bëgg postu wala fa ngay liggéey it nga bëgg faa yëkkati ko ba ñëpp xam ne yëkkati ko nga ndur na ak samp de sëñ bi waaw loolu ñu wax ak samp man loolu mën naa nekk samp waaye mën naa nekk ak xambu waaw daanaka boo xoolee mag ñi lu ci bëri ak xambu lañ ko daan tuddee waaw ak xambu sama xel da mi ngi dem ci boyal waaw ndax xam nga dañuy wax ni am na ci lool soriwul daal làqu rek waaye bu dee mbirum këyit daal suñu borom dimbal nañ ci képp koo xam déggante nañ ci ñun ak yow lañ lay laaj bu ñu la ko laajee xam nga nag man sa mbir moom dama ciy def code waaw du ma ci faral di sori lu ci ëpp waaye daal li wérte wu daal mooy képp koo xam ne yàlla dogal na déggante nañ ci nga nekk ci biir réew mi ak nga nekk bitim réew juróomi fan laa la may juróomi fan sëñ bi li ma la ci bëgg xamal daal mooy rawatina sax bu fekkente ne koo xam ni dafa bàyyi koo Sénégal gi dem bitim réew di déposé ay kayit mu yàgg buñ déggantee su ma la laajee la ma la war a laaj rek la ma war a xam ci yow bu mu xamee ci yow su ma defee la may def insha allah rabbi ay quelques détails yu ndaw rek su ma xasee xam rek liggéey bi du yàgg juróomi fan rek lay diire insha allah juróomi fan képp lay diire insha allah rabbi ci kàttanu yàlla waaw ubbiku moom comme li nga ci yàgg dégg rek ubbiku dafa nekk mbir moo xam ni nit ki mënoo koo ñaanal te xamoo aw yoonam il faut que it maanaam nga adat ay mbiram xool biddiwam fu mu taxawee xool ab lim ci moom ndax fi ne nit day gis koo xam te si maanaam day tëju ba moom day mujj di ñàkk yaakaar ci boppam daa dajee koo xam te si ni ku man ci moom dara la rek waaye nit boo ko traité gis nga fi ne ni sa bopp di méttee nga traité ko ba sa bopp wér nga mën a jug doxi sa soxla noonu lañuy traité doomu aadama fi ne doomu aadama fi ne maanaam kenn ñàkkul wërsëg am na ci ñoo xam ne seen wërsëg bu doon 190 sax laalagun ko waaw maanaam benn bunt moo ubbi ko wër ci ñoom waaye nag jamono léegi dafa yàqu-yàqu boo xam ne caaxaan yu métt ak ay ñeme àq ak ay borok yu mel noonu mën naa tëj nit te duñ ko xam léegi bu yàlla dogalee nag maanaam ñoo jëflante yow ci wàllum ñaan yàlla ba xam li ñu war a mën a xam ci yow xam sa biddiw ak sa tabixa ak lépp fi mu taxawee bu ko defee insha allah rabbi maanaam bu fekkente ne ay sarax moo la gàllankoor dana la wax yoon wa ngay jaar insha allah rabbi maanaam ba sa mbir jaaraat yoon bu dee da ngaa toogoon ci dara la nga toogoon gisatoo ko nga bëggat àll mu jafe la danañ jaar yow ci wàllum sarax bu jaree xalwatoog lépp danañ ko def insha allah rabbi maanaam dana la traité façon traitement boo xam ne si nii daanaka duñ sore ak médecin boo xam ne ko indil malade ndax loolu moo ñu fi bàyyi te ñun loolu mooy suñu taxawaay ci jaamu yàlla yi ci jaamu yàlla yi incha allah sëñ bi leen ub na suñu bopp mooy wàllum nopp ku tëb ni mi ngi nopp ñëpp a ngi koy dégg ñu yaakaar ne yomb na lool te naka noonu la jafee sëñ bi nopp tey booñ ci doon wax loolu ciy indil waaw nopp moom li ëpp ci nit ñi dañoo jàpp ni lu yomb la ba dañ koy yombalal sax ñoo xam ne day jafe ci ñoom lool fi ne li gën a jafe ci àdduna boo ko doon wër nopp ci la bokk moom nopp fii nit ñi dañ koy yombal te yombul man nag ni ma koy liggéeyee te maa ngi ci jëflante ak ñoo xam ne ñi ngi ci gis résultat bu baax mooy tey damay tudd saw tur yow mi nga xam ne yaay nooblu ak ki nga xam ne si ni moom nga bëgg ñu noobal la ko moo xam mu doon góor wala mu doon jigéen ku mu mënti doon li may def ci misaal laa la koy jox damay tari li may tari tudd saw tur tudd ki nga bëgg ñu noobal la ko tif ko fas ko ci fas laa koy def man fasuk noob laa yor goo xam ne si ni 24 heures lay diire
ki ma lay noobal nga gis résultat. ki ma lay noobal waaw. yow bul ko woo téléphone moom mooy jékki-jékki woo la téléphone moom wala mu jékki-jékki mel ci yow noo xam ne si sax dalay mujj yëm dëgg la. waaw ni xaj ji toppe bopp jën daal xam naa ne yaakaar naa noonu la lay toppe boo paree ci yow insha allahu rabbi lu leer laa la wax li ma ci yor ñëw ma ci ku yàlla bind ci kaw suuf ndax dama koo tërbiyu xam-xam la boo xam damaa jaral lu nekk mu wuti ko amul morom. nii maanaam ñëw ma ci ku yàlla bind ci kaw suuf moom nopp li ma ci def daal mooy waaw. boo ñëwee ci man ñu waxtaan ba juboo waaw. nga wax ma ki nga xam ne si ne maanaam moom nga bëgg a nopp moo xam mu doon góor moo xam mu doon jigéen dëgg ma doon nit ku weex ba mbaa ma doon nit ku ñuul dëgg la. la may tari su ma ko taree ba noppi ba tudd sa tur tudd turam su ma ko fasee jeex na ci nopp gi. juróom-ñeenti fas lay doon foofu laa ci yem dama koy côté incha allah waaye nag dama bëggoon ba la ñu tëj émission bi waaw. am na ci loo xam ne xëy na maa ko ci doole ngeen baal ma muy wàllum fay coow wàllum fay coow. fay coow sëñ bi fay coow. naqari na. waaw. lu jafe te sëriñ ci jël engagement bariwut waaye nag man maa ci jël engagement nag man ndax dama ci yor lu wér loo xam ne ku ma ci jëflanteel ku nekk rek di nga xam ne jëflante naa ci yow mais sëñ bi coow li am ci réew mi bari na. ci adduna lum rëy rëy barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu ñu jëflantee ma fay ko coow réew mi yëpp mën nga koo fay. li ma ciy def kay lenn la mooy waaw. li ma la bindal bu ma la ko bindalee ba noppi bopp béyu ñuul nga jël ubbi gimiñ gi ba mu yaatu nga dugal téere bi ëw ko suul ko beneen bi ci toppit mooy la ma lay defalaatal waaw. ci ab banaana ngay xar banaana xar ko dugal ci liñ ci dugal dëgg la. muure ko perkal jullee ko julleek néew mosoo ko dégg ci àdduna li ma la wax maa ngi koy soog a dégg sëñ bi lii moom maa ngi koy soog a dégg sëñ bi. lu ma doon ci àdduna 94 milliards boo ko sàccoon ah. wala nga loo foo ko mën a jële waaw. ak lu mën a xew waaw. bu ñu jëflantee maa yow ma fay dindi coow li yëpp. ab banaana laa lay jëndloo nga jënd ko man la xar ko nga xar ko ma bind damay bind nga dugal ko ci muure ko perkal jullee ma jullee ko julleek néew waaw sëñ bi yow loolu noonu. loolu ngay képp koo xam ne si maanaam ubbi na gémmiñam waaw. jëme ko ci waaw. barke borom Tuubaa la liggéey ni boo moytu da ngay faatu waaw loolu moom maa la ko wax ci fay coow li. waa sëñ bi beneen coow nag mi ngi ci réew mi nag yeneen coow ci réew mi mooy coowal Ousmane Sonko ci sëñ bi coowal Ousmane Sonko doy na waar goo xamante ni jéggi dayo goo xamante ni tey yaakaar naa si sa fay coow loolu noonu war na cee baax pour ñu fay tamit coow li nga xamante ne nii moo dal ki nga xamante ne nii mooy leader de Pastef di Ousmane Sonko guddi yi mu toll ak li muy jànkonteel réanimation génn duggaat grève de la faim partem tas tey lan nga ñuy wax ci Ousmane Sonko ak naka la ñuy fayee boobu xeetu coow. waaw man nag xam nga man dama bokkul ci sénégalais yi nga xam ni dañoo am gis-gisub Ousmane Sonko dafa war a doon lii wala boog dafa war a doon laa man dama tëdd njaaxanaay rek waa ci bépp côté nag bu loolu lépp jàllee ab sénégalais laa te kenn gënumaa bëgg jàmm ci réew mi mais ku noppi tamit complice nga de. waaw ba tey it mën na laa tuddi complice waaye am na ci loo xam ne si ni maanaam daw nga ko te fekk ragaloo da ngaa bëgg jàmm waaye Ousmane Sonko jëm boppam kon Pape Demba Touré moom li mu daw gi mu daw yoon la. waaw yoon la nag daw ndax nag daw ba raw nag ci jàmm yàlla la bokk te comme yàlla dogal na mbir mi biñ koy soog a songu moom ak ay naataangoom ñoo ko àndoon te tey dem na ba gisatul leen ñoom xëy na sàkk na leen pexe kon moom yoon la mu daw te daw ba raw nag ci jàmm yàlla la bokk kon da ngay digal Ousmane Sonko mu daw génn. Ousmane Sonko daal man su ma amoon lenn lu ma koy conseillé wala lu ma koy wax mooy daal la nga xam ne waxoon nañ ko ci njëlbeen mooy na ko jéem a def mooy toog waxtaan ndax am réew dialogue mënut a ñàkk xeex ak xuloo geeranteeg yu yëpp daa jëmalul am réew kanam. mais dialogue bi weesu na. waaw ba tey it lépp loo gis ci àdduna waxtaan la rek. Ousmane Sonko tey yow lan nga jàpp ni moo ko war a taalaat guddi yi ñu toll. waaw Ousmane Sonko moom boo bëggee dégg-dëgg jamono jii may wax ak yow tembe biddiwam dafa fay. waaw daa fay daa fay te li tax ma wax ko it mooy boo xëyoon xëy suba. ñaanu lu ma ko nett liwu ma ko ndax yéenewu ma ko waaye boo jeg-jekkoon ñu la suñu borom dogal ma wàcc na dogal ci Ousmane Sonko maanaam tey jóge na fi doo dégg maanaam bal tàkk deret tuuru loxo jóg fee mu nekk ne sax di réanimation xaw ma ci pression bi bu fa jóge woon fii ma waxee yow nii maanaam dem këram doo dégg ko wax mbiru Ousmane Sonko ni nit ñi meloon ci moom daaw ak daawaati jéeg duñ ko mel ci moom ren loolu lépp la ko waral nag mooy jekk buñ ko jekkut gars yi dañ ko nelawal ba mu nelaw ñu jóg ci mbiram waaw fi ne daal man su ma amoon lenn lu ma koy conseillé mooy damay fexe mu def le tout pour jotaat ba kanam continuer waat vie am dellu këram seet ak njabootam mais nag sëñ bi comme ni ko sénégalais yëpp jàppee ay soxnaam aussi jàpp nañ ni moom Ousmane Sonko dañ koo tooñ waaw xam nga tooñ gi moom daanaka boo xoolee adduna si wax nañ ci kon man su ma ñëwaatee di ci wax it daanaka répétition lay doon sénégalais yi gis nañ xam nañ ni mu demee ñëpp tegal nañ seen bët ci lépp kon du jar ma ciy ñëwaat waaye daal guddi yi ñu toll daal li mu war a def moom te ku ko jege wala nga bëgg ko loolu nga koy conseillé mooy mu fexe ba jotaat ba kanam
demaat këram continuer vie am seere ay soxnaam ak njabootam continuer ay activité am ci wàllum politique xëy na bu dee mën naa nekk waaye nag mënoo nekk ci lii ba noppi nag wax dëgg yàlla génn goo ci nga bëgg a dem ci lee man daal su ma ko doon conseil loolu laa koy conseil guddi ñu toll nii na ñaan ñi nga xam ne si ne xëy na maanaam ñoo ko féete kaw ak it nag wax dëgg yàlla am na ci loo xam ne si nii nag nit ku nekk rek am na ku la yilif jàppoon ni moom mën na dem 2024 ci présidentielle yi waaw loolu moom faqat Ousmane Sonko moom mbiram jeex na ci ren bokk ci élection 2024 yii gëw ma ni dana ci bokk dana jongante man daal li ma gëm ba gëm ko daal mooy 2024 ki nga xam ne mooy toogaat ci réew mi bu président bii fi nekk ki fi toog moo koy fal du génn APR sëñ bi Macky Sall ngay wax de loolu daal laa am ci lu ma lay wax bu kii fi nekk nii daal continuer ab liggéeyam yaakaar naa kii fi toog moo koy fal xanaa Amadou Ba ngay wax kon man daal wax naa ba en tout cas xaw ma ne comme na ñoom waaye daal li wérte wóor mooy li ma la wax xam naa ko te am naa fu ma ko teg li ma gis daal mooy ba analyser ko mooy kii fi nekk daal di président de la République Macky Sall bu continuer wut ak ayam kii fi toog moo koy tànn sëñ Mountakha wax na ak président bi te président bi d'après sëriñ yi ni ñu ko waxee yëpp nee dafa dëgër bopp génnul ci li ma la wax rek moom bu ko si Mountakha nee na wàcc na bàyyi am na droit samp mbër mu ko neex am na droit jiital kenn te fi ne moo ëppoo vent nag wax dëgg yàlla waaw boo bëggee dégg dëgg nañ ko nangul rek àdduna wul solo keneen koo xamante ne nii sëñ bi war na ñëw nanguwaat ni moom it war na am liberté mooy sa naataango di Cheikh Bara moom mi ngi ci réanimation moom ak ki nga xamante ne nii mooy Hannibal Djim ñoom bëgguñu ko leen faj bëgguñu ko leen jox ñu lekk bëgguñu dara guddi ñu toll nii te Cheikh Bara nee na dina màggali tey looy wax ci Cheikh Bara waaw foofu de li ma fi wax rek mooy damay ñaan ki nga xam ni mooy njiitul réew mi di président de la République Macky Sall moom mi nga xam ne xëy na yàlla suñu borom moom la jox pouvoir teg ko ci loxoom ñun nag mënuñu leen lu dul ñaan ko Cheikh Bara day nit koo xam ne si nii dafa maanaam monument la ci yoonu murit ak it wax dëgg yàlla burul dara am na ñoo xam ne si nii ñu ko yaakaar la ak it lépp lu ci mën a xew rek nañ ci bàyyi xel ak njabootam ak i soxnaam ak i dëkkandoom ak waa këram ak i noonam ak i soppeem du n'importe qui ci dëkk bi te kilifa ak diine la dëgg la nag réew mi nekk di réewum Sénégal képp koo xam da ngaa teggi yoon war am nañ droit teg la ci yoon waaye nit ki bu demee ba ca santé daanaka wax dëgg yàlla demeetul noonu am nañ droit nag wax dëgg yàlla toog ñaan ñi nga xam ne si xëy na ñoo ko teg loxo ñu woyofal mbir mi ci kawam bàyyi ko mu dellu ci ay yitteem dellu ci soxnaam dellu ci ñi nga xam ne si maanaam xëy na ñoo ay soppeem ak i jegeñaaleem ñu ngi koy ñaan président de la République ak soxnaam Marème Faye Sall ak mboolem koo xam ne si maanaam yaa ngi ci pouvoir bi bu dee mën nga ci dara rek ñu ngi la koy ñaan ci dara ji Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni bisam lañ jëm mu bàyyi ko mu dellu ci njabootam màggali ba lépp loo xam ne daal xëy na lu tegoon ci ndoddam ñu mën ko woyofal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf incha allah foofu la ñuy jaaree tëj ak ki nga xamante ne nii moom mooy Seydina Omar soldaaru borom Touba tey ngeen dégg ko ci kàddu yi ci wax ji ci melo bi amul toogaay moom moom ki nga xamante ne nii mooy Seydina Omar moom lañ dalaloon tey suñu émission ñuy jaajëfal mbokk yi nga xamante ne ñu ngi doon suivre ñëpp jërë ngeen jëf